xaaj comme dañuy agsi ci seytaan dama bëggoon ñu def benn taxaw foofu ci seytaane ndax iblis ci boppam lan moo tax wala boog lan moo tax mu bëgg a yàq ban méthode lay yàq diine ji la bëgg a yàq diine ji ak benn méthode ban façon la bëgg a yàq pas-pas ak ban façon la bëgg a yàq imaan bëgg naa ñu def ci taxaw seetlu waxtaan ci waaye ba ñu ci extrême bëgg naa ñu wax ci les pyramides yi nekk fële ca Égypte nga xam ne yàgg na fa lool am na sax ci dinaa ubbi benn rubrique boo xam ne dañ kumpa laa koy tuddee ndax maa ngi jot ay laaj dañ kumpa laa koy tuddee nga xam ne laaj yooyu fa laa koy tàbbal dina ko jox léegi nag pyramides yooyu laa bëgg nga ñëw ci ñun leeral ñu ba noppi ñu doog dugg na ci seytaan. barakallahu xaaj nga macha allah. waaw xam nga boo seetloo ñu ngi toll woon ci bi yàlla defaree àddina ba pare ba defar suuf ba defar jinne ak jaan yi maa ngi corrigé foofu tuuti dafay am ñoo xam dañuy foog ni baatu jaan bi ñuy dégg moo mel ni jaan yi di dox ci kaw suuf si déedéet te duñu ay jaan de ay nit la ay jinne lañu yu tudd jaan parce que boo demee ci sóotu Rahman yaakaar naa yàlla nga ko fay wax xalaxal jaana min maari min naar loolu jaan yooyu ay jinne mi ngi mel ni nit ñi nga ni ay chinois ay arab ay pël fuuta ay séeréer ay wolof nga jinne yi tamit dafa am jinn am jaan mais ñoom ñëpp ay jinne lañ donc xeetu ci jinne boobu moo tudd jaan moom la naan xalaxal jaana min maari min naar mais duñu ay jaan yi ñoom ñooñu ñoo fi nekkoon ak jinne yooyu ñoom ñu rey jinne ba jinne yi jeex jinne malaaka yi rey jaan ba jaanee jeex nekkul jaan yi di dox ci kaw suuf si ak xeetu jinne la woon bu ñuy wax jaan après ci la yàlla soog a créé beneen aadama jinne moom ak aadama nit moo tax suuf si bii fi aadama ñëw dafay fekk ay jinne kon am na aadama jinne dafa am aadama jinne ak aadama wax nit la bi nga xam ne nit la am na ñoo xam ne aadama yu bare dafa am mais man xaw ma aadama yu bare waaye aadama jinne moom am na parce que aadama bi mu ñëwee fekk na fi jinne yi nekkoon fi mais malheureusement amuñu woon mission jinne yooyu man amuñu mission wu woote moo tax yonent jinne amul yonent nit ñi ñooy woote ci jinne yi d'accord donc moo tax jinne yi yonent nit ñi lañu gëmuñu yonent jinne yi xam naa loolu dinañ ci mas ñëw beneen bunt incha allah barakallahu bi mu paree ci loolu jaan yooyu nag doon fi dund ñoom ñoo construire pyramide yi ngay gis ya nekk Égypte jaan yooyu doon fi dund aadama ak tey ça fait 10 000 ans mais pyramide yi d'après ay études approfondies yoo xam ne benn université bu nekk Allemagne bu ñuy wax université de Reich def nañ ko nee nañ pyramide yi xam nga les Allemands duñu la wax ay caaxaan duñu la wax lu wér la université boobu ñëpp leen xam c'est des grands archéologues des grands scientifiques ñoo fa nekk def ay études jàng ko ba xam ni pyramide yi am na au minimum plus de 22 000 ans 22 000 ans pyramide yi am nañ ko plus de 22 000 ans minimum alors que Adama ak léegi 10 000 ans la kon Adama fi la fekk pyramide yi munu ñëw du égyptiens yi les anciens égyptiens ñoo fabriqué pyramide yu complexe yi nga xamante ni si ba jusqu'à présent ñun mënuñu ko defar est-ce que malgré ak technologie bi ñu am tey ak grue yi ñu am ay puissants yi am ak façon machine yi nga xam ne am nañ ko yëpp ba léegi mënuñu construire taxul ñu mën ko defar doon nañu essayé defar benn pyramide bi sax eggul dafa daanu te mënuñu ko defar dafa mujj eggul dafa mujj daanu mënuñu defar kon loolu xam nga kon depuis le temps ça veut dire que lu du ñun donc ñun ñi nga xam tey am nañ technologie mën a am ay matériel de construction mën a construire nu ñu defar pyramide yi kon ancien égyptien yoon ay marteau ay pic nan lañ mën a defaree pyramide yoo xam ne du sotti waaw brique bi ci gën a ndaw day nekk 2000 tonnes brique bi gën a tuuti 2000 astafurlah 2 tonnes lay peser brique yi gën a mag dem na ba 2000 tonnes benn brique buy peser 2000 tonnes allahu akbar ñu jëlee ko à 900 kilomètres parce que c'est-à-dire xeer yooyu ñu ko defaree pyramide yi y a plus de des centaines de millions de briques moom la ñu ko defaree briques yi ñu ko defaree noonu gis nañ ni fi ñu ko jëlee ni amul foofu kon tabaxuñ ko ci kaw suuf ci suuf seen tabax maanaam brique balaa fi mu nekk le plateau de Gizeh ci fi nekk ci Égypte foofu noonu brique yooyu mënu fa jógee amu fa xeer fa d'accord fa ñu ko jëlee ci biir Égypte à 900 kilomètres la kon nit mënu fa am accès nit nan la mën a demee foofu jël brique buy peser 2 tonnes ba mën ko indi ci ay millions yu millions tegale ko tegal boobu xamante ni si dafa dem 240 mètres la hauteur bi donc boo loolu mooy bi si jëkk naka lañ mën a defaree noo xam ne brique yi dañuy serré amul ciment te construction bi amul ciment de brique dañu ko sësalee rek amul ciment
kon da mo lu ko takalé dañ ngay fabriquer ay briques yoo xam ne day mel ni day crochet wu day crochet wu d'accord nga xam ne dafay mën a moo tax mu mën a résister les tremblements de terre moo tax mu mën a défier le temps ak façon style de construction bi ñu def ko liggéey ak unité de mesure yi ñuy utiliser moo tax mu mën a défier le temps te gis nañ fa beaucoup de choses yoo xam dafay prouver que ni lii mënul nekk anciens égyptiens yi gis nañ fa le pile de Bagdad l'ampoule de Bagdad ñëpp ko xam benn ampoule électrique la boo xam ne gis nañ dafa benn tube de verre ak benn récipient boo xam ne bi ñu ci defee benn liquide dafay créer benn électrode def nañ ci benn baguette kii comment dirais-je preuve boo xamante ni si bu ñu defee liquide boobu dafay générer benn champ électrique benn rayonnement électrique. D'accord. Donc bu fay créer benn lampe tax ñu tudd ko l'ampoule de Bagdad boobaag léegi ça fait plus de 3000 ans. boobu électricité amagul électricité bi ñoo Tesla moo ko créé il y a juste 300 ans. Alors donc comment est-ce possible l'ampoule de Bagdad ci archéologue yëpp ko xam. lu nekk la benn bi ci topp mooy que les 600 pyramides yi nga xam ne moo leen découvrir ñoom ñëpp dañu nekk dans l'équateur ci benn équateur. l'équateur mooy boo jëlee globe terrestre bi nii. nga tranché ko nii si digg bi def benn trait bu ko wër. mu ngi mel ne nga téye benn nen nii. cat li sew li féete suuf cat lu yaatu li féete kaw nga téye ko nii. nga jël sa big fëtt rëdd benn rëdd nii mu wër ba dellu si. loolu foofu moom mooy l'équateur. d'accord suuf si ni mu nekkee bul dafa am benn partie ñuy wax l'équateur moo tax dëkk bi tudd équateur. d'accord parce que dafa nekk dans l'équateur dafa am dëkk yoo xam ñoo nekk ci équateur bi ñun Sénégal ci lañ bokk. d'accord Màkka ci lañ bokk ñoo bokk même alignement bi nekk dans l'équateur. 100 kilomètres de largeur bi yaatuwaay bi 100 kilomètres la longueur bi mu wër planète Terre bi ba dellu soit ci point bi la ñu tuddee l'équateur. équateur boobu le centre c'est le pôle nord. le pôle nord mooy représente centre équateur boobu. mais 600 pyramides yi nga xam ne jot nañ ko découvrir gum. gis nañ ni 600 pyramides yooyu yëpp dañ nekk ci benn équateur ñoom tamit lañ topp. benn alignement lañ topp nii ci autour du globe. boo xam dafa parallèle à 30 degrés par rapport ak sunu équateur. équateur boobu dafa parallèle de 30 degrés sunu équateur. mais bi ñu ko xoolee gis équateur boobu centre am moom fan la war a nekk dañu gis ni centre am c'est le centre c'est le centre d'oscillation du pôle magnétique. le pôle magnétique mooy suuf si dafa am benn champ magnétique. le champ magnétique mooy générer benn champ moom la ñuy wax la ceinture de Van Allen. wala la magnétosphère. moom laa wax keroog moo ñuy protéger sur les vents solaires. si. donc la magnétosphère boobu li koy rey li tax mu créé li ko sos ci biir suuf si la nekk suuf si il faut nga xam ni kon sphère la dafa am benn noyau de boule de fer nickel boo xamante ni si dafay tourner ci benn magma frottement boobu générer benn champ magnétique ñu tudd ko la ceinture de Van Allen ou le champ magnétique de la Terre ou la magnétosphère. moom la yàlla di wax ni wa sama saqfan mahfuzan. parce que moom mooy mahfuz boobu nga xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires. d'accord léegi nag loolu gis nañ ni moom foofu moo nekk centre am ce qui veut dire que ñi nga xam ne ñoo construire pyramide yi xam nañu suuf si sphère la. te ñun bi ñu xamee ni suuf si sphère la ak léegi ça fait 500 ans bi ñu xamee ni maanaam suuf si boule blanc la ak léegi juróomi téeméeri at la toll 500 ans la toll ñoom ce qui veut dire que ñooñu y a plus de 22 000 ans. xam nañu suuf si maanaam tey jii bu dee fekkee na nga koy accuser égyptiens yu jëkkee. égyptiens boobaag léegi ça fait 3400 ans 3800 ans. boobaag léegi xamaguñu woon ndax suuf si sphère la dañu defoon ne dafa comme bassin la mel. d'accord mais ñoom ci à 500 ans ci la ñuy soog a xam ni suuf si sphère la. muy benn. kon ñooñu xamoon nañu suuf si sphère la te xam nañu suuf si dafa am champ magnétique te ñun champ magnétique bi ñu ko xamee léegi matul un siècle bi ñu xamee ni dafa am champ magnétique boo xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires. mais ñoom surtout ñu ko ñooñu xamoon nañu suuf si am na champ magnétique xam nañu suuf si sphère la donc ban xam-xam la ñu am est-ce que les anciens égyptiens mën nañu xam loolu. ba pare unité de mesure yi nga xam ne moom la ñu utiliser sur les pyramides dañuy utiliser le nombre d'or ak la coudée. le mètre yi mooy yi nga xam ne lu utiliser la coudée des Égyptiens l'ancienne coudée c'est 1,55 c'est-à-dire 55 centimètres la presque la coudée mooy lii. moom la ñuy wax coudée loo xam ba ci concali waaw 55 56. moom la ñu ko mesurer 0,55 wala 0,56 en tout cas 0,56 moom la ñu bëri d'accord moom mooy la coudée. maanaam nit ku diggu doomu di commencer ci concaam ba ci cati baaraam loolu moom lañ daan natte bu njëkk moom la ñuy wax xasab. mooy xasab. mooy demi-mètre la genn wàllu mètre loolu la égyptiens yi xamoon. mais pyramides yi gis nañ ni dañuy utiliser les nombres d'or dañuy utiliser 3,14
muy pi. le nombre pi dañ ko utiliser 3,14. moom la ñu utiliser pour unité de mesure yi nga xamante ni si moom moo construire les pyramides. xam nga ay nombre d'or ñun loolu bi ñu ko xamee moom la ñuy tuddee unité de mesure de Dieu. moom la Lucas Pacioli l'italien moom la doon woowee divine proportion, c'est-à-dire la proportion divine maanaam mooy nattuwaay yàlla. parce que yàlla dafa bind lépp su ci angle 1,618 muy le nombre d'or. 1,618 boobu lépp loo natt moom lañ ko liggéeyee maanaam benn chiffre la boo xam ni benn en fait benn comment dirais-je ci mathématique la benn formule mathématique la mais dafa nekk loo xamante ni si lépp loo jël mesurer ko. par rapport ak leneen parce que dafa lay jox benn perfection esthétique dafay tax nit ki li ngay gis mu rafet boo gisee kanamu nit mu rafet parce que dañuy utiliser les nombres d'or ci par rapport ci mesure ci diggante nopp yi ak bët yi. ak gémmiñ yi ak bakkan yi. maanaam tey jii nit ki boo jëloon tuñu kaw yi épaisseur bi. ak tuñu suuf yi. bu ñu boo leen mesurer du ñu tolloo. du ñu tolloo ñoom du ñu tolloo di jaay xam nga. boo jëlee tuñu suuf bi par exemple nga jël tuñu suuf bi mu nekk 2 centimètres nga jël tuñu kaw bi mu nekk 1 centimètre et demi. boo ko diviser ci benn tuñ bi la daf lay jox égal 1,618. boo jëlee diggante ñaari bëti nit. diggante ñaari bët yi fii ak longueur bët bi. nga mesurer ko diviser ko daf lay jox 1,618. boo jëloon guddaayu bakkan bi ak faasu kanam bi tolluwaayu kanam bi nga diviser ko en 2 diviser ko daf lay jox 1,618. c'est-à-dire loo mesurer boo jëloon ñaari xobi garab diggante car bi ci diggu xab bi ak tige bi boo ko mesurer diviser ko daf lay jox 1,6. loolu la lay jox. noppi ñay. sa tànk yi bu ñu jëloon sa li commencé sa oom ba sa ndëggu. mesuré ko jël li commencé sa oom ba sa waq mesuré ko boo jëlee bi gën a bare diviser ko ci bi gën a néew daf lay jox 1,618. c'est-à-dire ñu ne kon lii mooy unité de mesure bi yàlla di nattee. est-ce que yàlla loolay mètre am. est-ce que moo tax lépp lu ñuy bind les artistes ñoo ko gën a xam. le nombre d'or les artistes peintres ñu mooy parce que moom la ñuy utiliser da gis artiste peintre buy def benn œuvre nii. souvent da ngay gis mu taxaw def benn trait tracé ci digg bi mesuré. tracé. mesurer waat tracé c'est-à-dire dafay limiter dafay chercher ay proportions yoo xamante ni esthétique. donc c'est des proportions yoo xam ne dafay permettre la beauté kanam gi am équivalence tolloo kanam gi guddul lool ci bakkan bi gémmiñ gi yaatuwul lool ci kanam gi. bët yi sewul trop ci kanam gi. et cetera nopp yi rëyul ba ëpp dafa tolloog. lépp da ko mesurer. donc lépp ñu ko mesurer proportion yooyu le nombre d'or moo la koy jox. d'accord te lu utiliser de mesure boobu moom la ñuy utiliser sur les pyramides comment est-ce possible. ce qui veut dire que ni ak yeneen bari na parce que boo jëlee périmètre la grande pyramide de Gizeh périmètre bi ak hauteur bi nga diviser ko dafa lay jox 1,618. c'est-à-dire dañ ko utiliser les unités de mesure n'est-ce pas yooyu nga xamante ni si c'est extraordinaire les anciens égyptiens mënuñu ko xam. te briques yi dañ koy coller noo xamante ni si diggante ñaari briques yi lañ set mënu ci jaar ndax marteau brin mën nga ci jël di ci yett ay briques ba pare briques yi boo leen sësalee mu sew fii lees ba nga xamante ni si lañ set mënu faa jaar. loolu mënu nekk te granit la. yenn briques yi granit la te granit dafa dëgër dafa solide maanaam laser lañ ko mën a daggee ñoom nan lañ ko taayee loolu nan lañ ko daggee ba mu mel noonu ba mu parfait noonu. yëpp nag mat na xalaat. il y a tellement de choses donc boo demee sur le plateau de Gizeh il y a 3 grandes pyramides yi fa nekk nga xam ni moom mooy Khéops ak Mykonos ak Khéphren mooy les grandes pyramides de Gizeh moo nekk sur le plateau de Gizeh. Khéops mooy la plus grande pyramide. Mykonos dans l'Égypte antique mu ngi tuddoon Saqqara. Saqqara lañ ko doon woowee. Saqqara veut dire sa mooy sadd mooy limite xa mooy soleil ra mooy Orion. d'accord ce qui veut dire que ni kii bi mi ngi tuddoon Orion cœur du soleil xol lay firi xa mooy firi xol. est-ce que sa mooy firi sadd mooy limite yi. ra mooy firi jant Saqqara mu firi Orion cœur du soleil noonu ñu ko tuddee woon dans l'Égypte antique. te le soleil jant bi mi ngi juddoo dans la constellation d'Orion ce qui veut dire que ñoom le soleil dégg lu baax li ma wax de. Orion cœur du soleil. maanaam Orion mooy xolu jant bi. maanaam jant bi ci Orion la jógee. la constellation d'Orion ñoom nan lañ mën a xamee loolu ba tuddee pyramide bi noonu te effectivement le soleil est né dans la constellation d'Orion dans la nébuleuse d'Orion. il y a tellement de choses boo ko toppoon fii la ñuy fanaan du jeex yoo xamante ni si dafa lay prouver que ni les pyramides
les anciens égyptiens mënuñu ko defar c'est des mensonges. jaan yi fi doon dund avant Adama ñoo ko construire ils avaient la capacité de voyager dans l'espace c'est pourquoi mu permettre ñu mën a comprendre ñu sous cette sphère là. wa annaa lamasnaa samaa fa wajadnaahaa mulihat harshan shadiidan maanaam jinne yi yàgg nañ di mën a dem di voyager dans l'espace di jëri xabaar di jëri ay xabaar di ñëwaat. te jinne yooyu ñoo jiitu jinne yii ñoo mag jinne yi parce que jinne yi jinne Adama lañ. waaye jinne yi nga xam ñoo jiitu Adama mooy jaan yooya ñooñu ñoom Isis ak ñoom Osiris ak ñoom Horus. d'accord. c'est des moom la ñuy tuddee des dieux antiques de l'Égypte ancien c'est des ay yàlla lañ. parce que ak liis mi nga xam moo jur. ak Lisa mi nga xam moom mooy Isis. Lisa mooy Isis. Isis d'accord. Lisa mooy Isis moom mooy Isis. Isis moo tax da ngay xoolee xaalisu dollar da ngay gis ñu def fii Isis moo ci nekk. kon moom lañ koy jox. moom lañ ko jox xaalis dollar terminé wuñu ko defuñu DL xam nga euro. dañuy bind EURO. euro n'est-ce pas. waaw franc CFA dañuy def FRS. mu nekk franc CFA. mais dollar defuñu DL wala DO dañoo def S barré 2 traits. pourquoi. parce que IS la dañ ko superposé maanaam IS ñu def ko nii jaay mu tegaloo nga gis ñaari S yi collé benn ñaari I yi taxaw rëdd nii ci kanam. muy Isis. moo tax mu am pyramide bi ànd ak bët bi noonu. ci biir dollar bi. donc Isis boobu c'est la maman des Illuminati mooy yaayi Iblis mooy yaayi franc-maçon yi loolu la ñu ko considéré. mooy yaayi franc-maçon yi. dañu ko considéré comme la maman des Illuminati loolu la ñuy wax ñoom ñoo ko wax. ñooñu c'est am day dem benn système boo xam ne nga gis ni mu pressé ween yi muy sànni meew nga gis Illuminati yi di naan. c'est ça la vérité. c'est malheureusement ça la vérité. donc loolu mooy les pyramides. léegi nag Iblis moomu nag bu la neexee kon léegi mën nañu si dugg si. ci wax méthode yi nga xamante ni si. même sax bala ngay dugg si ci seytaan ci moom Iblis moom El Hadj am nañu tam ñuy laaj ni jotoon nga dugg ci tombe bi nga xam ne moo nekk fële ci Égypte. Maqbara al-Zawari. waaw loolu tam bëggoon nañ ci am tuuti leeral. balaa ngay ñëw ci seytaan ci boobu. xam nga tombe boobu Victor Ivanovic moom bokk na ci ñuy def découverte tombe boobu mais c'est quelque chose de secret il y a beaucoup de choses il y a beaucoup de découvertes archéologiques yoo xam ne dañ koy nëbbu. kenn xamu ko. tombe Pédiamonoté. Pédiamonoté fut un prophète boo xamante ni si mu ngi dëkkoon dans l'Égypte antique. këram mi ngi à 20 mètres sous la terre. au bordure du fleuve. waaw ci biir suuf si. palais bi découvrir nañ ko ci biir suuf si. kër gi mi ngi à 20 mètres ci biir suuf si. am na plus de 900 chambres. kenn du fa dugg. c'est verrouillé tëj ko nanguñ kenn ko fa dugg lan moo tax ñu bañ ko fa dugg. lan moo fa ne. kenn da ko xam ñaari journalistes ñoo mas a dugg fa bala ñoo sori gars yi jàppaat leen génne waat leen. mi ngi Égypte ci suuf si la nekk ci wetu fleuve bi moom la ñuy toog le palais de Pédiamonoté. c'était quelqu'un bu ñuy considérer comme un prophète. lan moo fa nekk xamuñu ko ñaata preuve ñaata découverte archéologique la ñu gis bafoué ko kenn xamul nu mu toll parce que boo ko référé feeñalee mu feeñal dëgg. te bëgguñu dëgg feeñ. ci yàlla. boo ko feeñalee mu feeñal dëgg te bëgguñu dëgg feeñ moo tax dañuy préféré nëbbu ko parce que lii mënuñu ko expliquer dafay nekk loo xam ne mënuñu ko expliquer. dëgg la donc ñu nëbbu ko bafoué ko bàyyi ko noonu bu fekkee nag loo xam ne mën nañu ko jëm a layal ñu ut benn lay bu ñu ko layal tuddee ko neneen bu dee lu feeñ ba génn ñoo xam mënatuñ ko nëbb ñu ut benn explication utal ko benn lay ut nuñ ko tuddee ut fuñ ko féetale te fekk na du loolu moo tax Égypte boobu noonu ki nga laaj sànq mënuñu woon a foo ma laajoon sànq. ma ne ci tombe bi. waaw Victor Ivanovic dafa ànd ak Russie boobu c'était l'URSS. muy URSS mu nekkoon ancien Russie ci la bokkoon quoi Russie faisait partie de l'URSS donc voilà boobu dafa àndoon nag Russie dañoo demoon URSS dañoo envoyé woon benn expédition boo xam ne c'était des scientifiques. ay boroom xam-xam pour ñu dem chercher benn chambre benn néeg bu nekk Égypte bu nekk sur le plateau de Gizeh chambre bi moom la ñuy tuddee la chambre des connaissances. mooy néeg bi ñu denc ci xam-xam yi yan xam-xam. ñu ne les dieux venus des étoiles ay jë yu jóge woon ci asamaan si ñëw fi xam-xam bi ñu am ñu ngi ko denc foofu ci benn chambre bu ñu tuddee la chambre des connaissances l'Égypte antique les Égyptiens ñoom ñëpp xam la chambre des connaissances. dañ ni sax ñenn ñi xam-xam yi nit ñi am ci foofu lañ ko jëlee tuuti parce que ñun toog nañ 9000 ans 10 000 ans xamuñu dara nit ñu xëy benn 3 siècles rek. boum. affaire bi defar avion defar oto defar train defar bombe atomique defar télévision defar téléphone portable di taf. pour certains dañu mais c'est pas normal bu fekkoon dafa ñëw graduellement
ndànk-ndànk depuis 1000 ans ñi ngi doon jéem a defar ay vélo ñu dem ba si yàgg ñu gis ñi ngi defar ay saret kon ñu mën a comprendre ni lii évolution la mais dafa jékki-jékki rek explosé. dafa éclaté. c'est comme si que dañu xëy rek xamal ñu dara moo tax am na ñoo xam dañu jàpp ni la chambre des connaissances boobu fa lañ jëlee yenn xam-xam yi maanaam en tout cas foofu lañ jëlee yenn xam-xam yu bëri. léegi nag chambre boobu nag dafa leen réer ñu koy wër léegi Russie envoyé nit benn expédition ay nit ay scientifique yu déguisé wu comme ay militaire fekk ay borom xam-xam lañ ay archéologue lañ ay scientifique lañ. Victor Ivanovich faisait partie ci expédition boobu. moom lañ demee bi ñuy rechercher la chambre boobu la chambre des connaissances sous la grande pyramide de Gizeh gisuñu chambre bi mais dañoo dal ci tombe boobu ñu koy wax Maqbara al-Zahar la tombe du visiteur. ñenn ñi dañuy chambre bi mi ngi nekk sous le sphinx xam nga le sphinx. mooy kii boobu fa nekk mel ni gaynde gu am bopp nit. waaw moom la ñuy wax le sphinx. am na ñu foofu la nekk day def nañu fa ay sonde sismique envoyé fay kii balancé gis ni am na benn creux benn vide sous le sphinx ñu soupçonné ni peut-être c'est la chambre des connaissances. xam ñu ne xam-xam ya fa nekk na la fa nekkee mais sant nañu am na benn creux foofu benn vide sous le sphinx. maanaam gis nga sëñ bi ñun yëguñu lu xew dañuy nelaw. ci yàlla kañ ñuy yeewu. yëguñu lu xew dañuy nelaw ndeysaan ñun dañuy nekk nii rek di sabaru di tànn biir di fecc di xàqataay di yëguñu sax lu xew. ci àddina bi li fi nekk lépp xamuñu ci dara absolument rien alors que il se passe tellement de choses. ci lu ñu wër ay nit. wa kazalika jaxalnaa fi kulli xariyatin wallaahi akaabira mujrimihaa li yamkuru fiihi. waaye njagal foofu na ko nit ñi teewlu. yàlla baatu akbar la utilisé de. xam nga baatu allahu akbar. yàlla rek mooy aji màgg. mais nag bandi yi saay si yàlla daf ni dafa utiliser terme boobu. jox leen ko wa kazalika jaxalnaa fi kulli xariyatin akaabira mujrimihaa li yamkuru fiihi. yoo xam ñooy nas ay pexe di manipuler di rouler ay nit lañu ak ay jinn. yu associé wu di liggéey ensemble pour bafouer pour nasaxal lépp luy iman luy gëm yàlla luy diine loolu mooy li ci nekk. donc tombe boobu fa lañ ko découvrir ñu génne ko fekk ci benn hominidé c'est-à-dire benn lu mel ni jëmmu nit la mais gis nañu du nit ñenn ñi jàpp ñu Osiris la parce que comme ñoom dañu Osiris c'est un dieu venu des étoiles il fut le premier pharaon d'Égypte. dañu le premier pharaon d'Égypte Osiris la dañu Osiris boobu benn jeu la bu jógee woon ci asamaan si bi mu dee foofu lañ ko denc. léegi nag tombe boobu lañ tudd ñoom la ñu tuddee la tombe du visiteur tombe boobu nag lañ découvrir ñu photo gis ko nii amoon ay image vidéo man je pense bien que YouTube dañ ko supprimer mais ne ko nit ñi recherche s'il te plaît ñu bëri nañ dem da ngeen dem ñu recherche xaw ma nu ñu koy tuddee en tout cas Victor Ivanovich la tombe du visiteur ñaari daal boo koy tàppee peut-être di nga ko gis. bu fekkee ni supprimer wuñ. bu fekkee ni dimbali parce que man dem naa seetaat ko mi gisatuma ko bi ma gisee yàgg na mais dem naa wëraat ko ba sonn gisatuma ko mais am na gars yoo xam ne peut-être ñoo dàq recherche ñoom bu ñu jógee dinañ mën a fexe ba luqati ko. d'accord mais c'est de grâce maa ngi ñaan ñëpp nañ dem ñu xool ko parce que am na loo xam boo koy wax nit il faut que mu gis ci mu ma soog am na ko jàkkalee la du ay film du ay cinéma du ay caaxaan réalité absolue avec des témoignages ay borom xam-xam ay vidéo image ak appel téléphonique ñu naan découvrir nañ tombe du visiteur nga dégg appel bi directement enregistrement yi non mais c'est pas possible. allahu akbar. donc loolu mooy li fa nekk. ci Maqbara al-Zawahir yi. mais nag après ci la Iblis nag commencé liggéeyam boobu nga xam ne tàmbali na ko. foofu la ñuy ñëwee nag ci Iblis ci boppam. ak liggéeyam boobu nga xam ni moom la fas yéene taxaw rek pour nasaxal diine. nasaxal tamit pas-pas. nasaxal iman. loolu ci laa bëgg nga ñëw ci ak ñun. waaw xam nga ban pexe la koy defee. waaw xam nga. Iblis dafa nekk ci front yëpp. moom Iblis front yëpp boo ko déggee mooy guerre yéen a wekk yeeti fenku yéen ñooy song yéen ay nekk ci kaw xaar. gën ngeen song loolu la ñu tuddee les fronts. moo tax dañuy tere sax nii booy xeex armée de l'air bu ubbi ay front yu bari. ma ngoog bu ubbi ay front yu bari très bien. armée de terre jaar nii armée de l'air jaar fële n'est-ce pas les parents wàccee côté bële les marines si ñëw nii man la Iblis nag moom mi ngi ci front yëpp. parce que fépp la bëgg a combattre. fépp la bëgg a xeexe doomu aadama ak diine gëm yàlla ak nite. xam nga li Iblis nekkul ni diine yi l'islam rek lay xeex. déedéet. islam tax kese la ko jóg. déedéet day xeex diine islam. day xeex bépp forme diine. parce que wóoru lépp luy nuru diine. lépp luy nuru wóorul ci Iblis. parce que mën nga faa nekk naan waaw yàlla kay yow di jël sàngara di ko naan di ko màndi ñun la dox ngay parce que da ngay jaamu yàlla
nga dem yow nga xam yàlla ni non comme da doon màndi pour man dugal leen ko aljana. wallaay ndeysaan. Iblis moo ñu gën a xam yàlla. Iblis mus na. mu xam ne loolu wóoru mu ne naa fexe ba yàlla ci boppam. ñu weddi ko. dañ weddi yàlla dañ weddi ci yàlla ci boppam nañu ko yow amoo tu n'existe pas. bu ko defee boobaa yàlla amul benn ruq bu mu mën a jaar. ba mën ñoo jéggal maanaam mayuñu ko dara pour mu mën ñu jéggal dañ koo weddi yow ak nekkam moom yekkam ñu ni ko yow yàlla gis nañ garab yi nga saxal. gis nañ asamaan si ngay wàcce ndox bi gis nañ ñu picc yi ñu jox. gis nañ ñu xaal yeeg mango yeeg ceeb yi ñu indil. gis nañ ñu kër yu sedd yi ak ndox yu sedd yi ñu defal waaye weddi nañ la yow amoo. bu yàlla day am choc. bu yàlla doon choqué wu. wallaay dana choqué wu. wallaay ndeysaan. ñu ne ko weddi nañ la amoo suñu nekk gii dara warul ko ñun ñoo jékki-jékki rek nekk noonu. ñoo fi indi suñu bopp. ñoo jékki-jékki rek nekk. suñu nekk gi amul lenn lu ko war a amul cause. d'ailleurs am na benn borom xam-xam bu mag bind na ci téere ni yàlla la création est spontanée mu ne moom la ñuy wax Hawking. Stephen Hawking. c'est le plus grand physicien de la planète. moom moo jàngale le mystère des trous noirs. mu bind benn livre tuddee ko la génération est spontanée que la création est spontanée. doon naa si bëgg a def dara nag pour tontu ko. mais xëy na jot geeg moyens yeeg yooyu des na. mais bëgg naa si bind téere répondre ko point par point parce que téere bi bind def na ay centaines de millions nit ñi jënd ko partout ñëpp applaudir ko àddina bi yëpp applaudir kenn taxawul jéem ko démonter que ni li mu wax c'est faux. parce que c'est le plus grand scientifique boo gisee dafa naa toog ci benn chaise roulante mënul wax. dañ ko monteel appareil bi muy waxee. bopp bi nii la def mooy ñoo nga xam ne dañuy toog ci chaise def nii. waaw dafa am benn feebar bu ñu tuddee la sclérose amyotrophique latérale. moom la am depuis à l'âge de 21 ans. dañu ko ñëw 41 ans ngay dund 43 ans maximum mu dund 73 ans. te moom dafa weddi yàlla. waaw ko kay. wala boog wa ilaa damaa jàpp ni man dafa mere yàlla. dama jàpp ni Hawking weddiwul yàlla mais daf ko mere. Iblis dafa ñëw xeex nit ci buntu yëpp ci front yëpp. dina leen xeex ci biir diine am na xeex boo xam ni ci biir xam nga ku nekk catégorie bu nekk ak ñu ngi koy xeex. catégorie bu nekk. ni ku li am bis waaw benn ligne de conduite rek la yor benn façon bu muy combattre rek la yor non catégorie bu nekk ak ni mu lay xeexee bokkut ak ni muy xeexee kële. ab wàlliyu bi nekk wàlliyu dafa am nu ko Iblis. fam xeex méthode bu muy xeexee. dafa am méthode bu muy xeexee wàlliyu bi. bokk na ci fexe ba wàlliyu bi yëg boppam. bokk na ci fexe ba wàlliyu bi woote ci boppam. bokk na ci fexe ba wàlliyu bi gis boppam. ak naw jëfam. dem ba dendal ak boppam yonent yi sax nag. parce que côté boobu rek la mënal wàlliyu bi nangoo loolu nag mu soog a ñëw moom ci deuxième escalier bi wàcceewaat ko ci beneen bu wàccee ci boobu mu yóbbu ko troisième escalier wàcceewaat ko ci kaw la koy jël di ko wàcce si par ndànk étape par étape bu dee nag ki nga xam ne jullit la bu nekk ci biir diine kooku it am na nu mu koy xeexee kooku ci biir diine la koy xeex day ñëw dugg ci biir diine ànd ak moom gën laa mokkal alxuraan wallaay gën laa mokkal xadiis gën laa neex baat gën laa neex alxuraan toog mais di la dérouter ndànk à travers dëgg. mu taxawal ay fen ci dëgg. mel ni dëgg. waaw mu taxawal ay fen ci dëgg maanaam alxuraan lay jël utiliser ko dérouter la. maanaam alxuraan lay jëfandikoo. te fekk li muy jëf fen la. li mu fen la. Allah da lay sànq. loolu mooy naasiril xaq bil xaq boo gisee loolu parce que moom dafa jël dëgg défendre ko dëgg waaye keneen nag dafa jël dëgg taxawale ci fen kii di dina jël fen taxawale ko dëgg loolu ñuy wax dëgg gu ëmb fen. wala fen wu denc dëgg. fen wu làq dëgg. wala dëgg gu ëmb fen. loo xam boo xoolee ci kaw waa ji bu waxee. da gis li mu wax dëgg la quoi parce que bu waxee nii ba pare li mu wax nii yow mënoo ko dindi rek na mais li mu wax dëgg la te pourtant fen la. mais day mel ni xool te ñoom laa gëm parce que ki nga xam ni dañu barke sëñ Babacar Si barke sëñ Babacar nangam nga di ko gëm yow. waaw fekk na yow sa pas-pas. moom lay utiliser. wallaay pour nax la sëñ Babacar Si. wallaay ndeysaan loolu kooku dafa utiliser dëgg ci fen. xam nga naafeq yi bi ñu ñëwee ci yonent bi. dañoo wax loo xam ne dëgg la ñoom naafeq yi. li ñu wax ñoom li ñu wax dëgg la. wa izaa jaa'akal munaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah. gis nga ñun kët ñi ngi seede ni yow ndawal yàlla ka te yàlla xam na ni yow ab yonentam nga. loolu de la naafeq yi wax. waaw te pourtant loolu dëgg la de. yàlla ni ko déedéet man yàlla seede naa ni naafeq yi dañuy fen. pourquoi mu ne dañuy fen te naafeq yi li ñuy wax dëgg la. pourquoi yàlla ni naafeq yi dañuy fen. yàlla naafeq yi li ñuy wax dëgg la. yow yonent bi yow yàllaa la yónni te yàlla xam na ni yow yonentam nga. loolu kay dëgg la. te pourtant yàlla def ni ñoom dañuy fen léegi pourquoi yàlla ni ñoom dañuy fen. kon dañoo lal fen ci suuf.
parce que seen wax jooju. waxuñu ko pour dëggal ko dañ ko wax pour fen ko. fen. pour daaneel ko pour xeex ko. moo tax dëgg la gu ëmb fen. dëgg la. comprendre moo tax doomu aadama dana tax wax ju rafet. wa mina naasi man yastari lahwal hadiisi yuriidu an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaxidaa uzuwan. am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen déggee seen wax yàlla ko wax de. dafay neex day jub dëgg naa kii li muy wax c'est magnifique. alors que da leen di sànq. wallaahi. kon donc boobu mooy bi gën a dangereux ci iblis façon bi muy xeexe. mel ni ku nekk ci dëgg. mel ni ku nekk ci dëgg. kuy wax dëgg. wallaahi fekk nekku ci dëgg deful dëgg waxul dëgg. wallaahi li tax dëgg jii muy wax. ci la mën a jog gi ba mën leen a déglu. mën laa sànq yow mën laa sànq. ci dëgg googu la ma parce que bu la waxee fenn nga rejeté ko mais da lay wax lu mel ni dëgg. da lay wax loo xam ne dëgg la da lay wax loo xam ne dafa mel ni dëgg. iblis daf koy xeex dafay utiliser diine ci biir diine xeex waaye yàq diine. waaye dina utiliser ab ay dof. nit ki dof ki wéradi toog ni xel waaw bii maa ngi yàlla bokk fanaan maa ngi yàlla bokk añu fee cere nangam maa ngi nii man démb àjjana maa fa moom ba fi ma dugg fi ma génn dof mu mel noonu. fekk iblis moo koy utiliser. noonu iblis da koy jàppale non dafa dofu boppam di wax waxi dofam. iblis ni hee kii kat ab dof la. kii mën naa fay jaar kii mën naa cee jaar kat sànq ko. iblis day yebal ay nit ñu dikk toog xaaj ma jama vraiment ñun dañ lay déglu waaye yow démb bi ma kiiwee yàlla daf maa wan sa biir nga dugg ci asamaan si génn ci fële ci àjjana. bi ma ñaanalee ci laa amee nangam yow doo nit yow yàlla nga ma daal di aj samay mbagg. commencé woote pour nit ñi gis loolu topp ma. bu ñu gisee nit ki wax loolu benn waay bu bare alal jóge fa ñëw gaari oto yëkkati maletu xaalis. maanaam ko financé la tàgg la waxtu loolu ni yow yaa ma ñaanal ma am lii kon nit ñi dañuy gëm kon kii am na lu nekk ci dëgg la dafay ko am dof la doom waaye tamit dafay utiliser ab saay-saay. nit ki nga xam dafa saay-saay kàccoor bëgg àdduna bëgg daraja bëgg nguur iblis day gis ni kii tamit mën naa jaar ci moom jàppale ko mu sànk ay nit. bu ko defee ñooñu ñëpp daf leen di indi discours yoo xam ne bu mu jigee discours yi ñu lay indi mujjee mooy dañ lay génnee ci dina ndànk étape par étape ba sa iman évaporé te doo ko yëg bor. yàlla nañ ci yàlla musal. yooyu yëpp forme yoo xam daf koy xeexee dafay xeex am ay cible am ay objectif xam nga xulóom baag yàlla. bi mu dikkee. dafa am benn wax bu am importance bu iblis wax fe bi maa xawayte nii beewloo nga ma. ok loolu bëgg naa laaj. lan moo tax moom iblis mu nu yàlla. waaw beewloo nga ma kon. dafa mel ni kon yàlla moo dimbali iblis. moo tax boo ko déggee. dafay mel ni. waaw yàllaa ko dimbali parce que dafa ne beewloo nga ma. waaw kay. fi bi ma xawayte nii. fi bi maa xawayte nii. xam nga bi ko yàlla ne yow iblis ana lan moo dox sa diggante nga sujjóot. waaw naka laati. dafa ko. bi ñu ne ko ana lan moo dox sa diggante. inna xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaa'ikati sujudu aadama fasajadu ilaa iblisa abaa wastakbara. waaw. maa mana'aka allaa tasjuda iz amartuka yow. ndeysaan ana lan moo dox. lan moo tax sujjóotoo. waaw mu ne ko lu ko tontu xaala mu ne ko lan. man kat maa leen gën. ndax bind nga ma ci xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. yàlla ni ko sawaay kon nag fax bit génnal. génnal fii wàccal waaw fii mënoo fee màggulu faxruj génnal innaka minal kii bokk nga ci nit ñi nga xamante ni si alak nañ leen. allahu akbar. iblis ni ko fanzarni may ma ilaa yawmi yab'asuuna ba bisu daje ba. yàlla ni ko may nañ la ko iblis nag soog ni ko comme may nga ko léegi. kon beewloo nga ma. jekku nga non dafa maanaam ci waxin. dafa piégé yàlla fanzarni yàlla may ma. bi ko yàlla ne béjji nañ la génn nañ la. dama ne ko yàlla may ma léegi ba keroog yomal xiyaam bu ma rey. ma nekk fi dund ba pare dafa bëgg am lu mu téye ba pare. yàlla ni ko may naa la ko moom xam ne lu la yàlla may dootu ko nangu. mu soog ni ko nag waaw kay comme nag fa bi maa xamante nii. mu ne comme beewloo nga ma beewloo gi mooy lan. yàlla beewloowu ko mooy li ma doon wax keroog ni la mbon mi ngi juddoo ci bakkan ak xéwali yàlla. waaye yàlla amul mbon. yàlla amul mbon. iblis dafa yëg ni li tax mu beew mooy yàlla da ko jox nguur jox ko ay moyens. kon yàlla yaa ma beewloo. moo tax ñu ko yaa ma beewloo dëgg la. gis nga dëgg la kon moom bakkanam moo ko sax moo jur. waaw li tax yàlla génnee ko. waaw parce que moo dem ba yëg boppam yàlla may nguur jox ko ay moyens. jox ko kattan jox ko puissance jox ko mu commander lu gigantesque. nekk responsabilité ay junni ay millions malaaka. nga nekk seen chef suprême toog ci trône bu kawe. pouvoir boobu ko yàlla jox te moom mu nekk ku am bakkan ci la mujj beew. bakkan bi yëg jur.
li ko jural ñu génnee ko. waaw. mooy mbeewte gi. moom mbeewte gi. mbeewte googu nag lan yàlla nag yow yaa ma beewloo. yaa comme yow fa bi ma xamante ni yow yaa ma sànq yaa ma beewloo parce que yaa ma jox lii. waaw dëgg dëgg est-ce que nga wax. waaw dëgg. yaa ma jox alal yaa ma jox pouvoir. ba pare ni ma sujjóotalal waa ji kon yow yaa ma beewloo. est-ce que comprendre nga. comprendre na baax li nga bëgg a wax. ok alaaji maanaam foofu moo tax fa bi maa xamante ni. comme nag yow beewloo nga ma. la aqudanna lahum siraatakal mustaqim dinaa sakk yoonu siraatal mustaqim ba kenn da ko fegg. ñoom duñu mucc kon. déedéet kenn du mucc ni ko ñoom ñëpp laay bloqué kenn du jàll. dinaa leen dikkee kanam dinaa leen dikkee ginnaaw dinaa leen dikkee. ndeyjoor dinaa leen dikkee càmmoñ. loolu mooy forme yëpp nature yëpp façon yëpp dinaa leen ci xeex. Iblis noonu lay xeex léegi nag ci biir loolu combat yooyu buñ ci jëleen benn tey. xam naa ni benn rek lañ ci mën a jël peut-être. wala ñaar waxtaan ci. waaw waaw parce que waxtu waa ngi dem mais jël boo xam naa benn. pour mu gën a am pour mu gën ko mën a dégg. waaw da nga ci jël benn jeudi boo ñëwee indi beneen. d'accord parce que pour ñu mën la dégg bu baax a baax. très bien léegi nañ jël par exemple projet yi mu am Sénégal mas naa ci waxtaan. fii ci Sénégal. waaw dafay am ay milliers de projets. ci Sénégal waaw. yoo xam ne Iblis am na ko fi. ay millions de projets pour xeex. pour xeex diine ji. mais dafa am ay épicentre dafa am ay yoo xam ne yooyu yi gën a taxaw parce que bi ñuy observé Sénégal dañu xool ni Sénégal lan moo tax mu nekk réewum diine lan moo tax Sénégal nekk réewu diine lan moo tax boo ko laajee nit lan la lay wax lan moo tax Sénégal nekk réewu diine nit ñi am bëgg diine bëgg yàlla bëgg jaamu yàlla koo gis muy rayante di jéem a góorgóorlu ci gëm yàlla gi sikkar ak yor kurus Sénégal boo xëyee koo gis mu yor kurus naan astaghfirullah la ilaha illallah. est-ce que loolu suñu tarixa yi jiw. ndeysaan mais amul joué. waaw ñoom kese la. kon tarixa yi la. ndax dafa am ci yeneen réew yi. amul ci yeneen réew julli yi ngay dégg boo fa demee loo fay fekk bu julli jotee jumaa ji rafet waaw sunna rek waaw bu julli jumaa ji rafet bu julli jotee ñëw taxaw ku nekk taf say loxo ñu nosal baat jàng alxuraan ju neex mais bu ñu génnee jikko yéefar la ñu yore. dëgg la loolu xam ngeen ko. ñëpp ko xam dëgg la. ñoo gën a soxor. ñoo gën a ñàkk ñoo gën a am kañaan ñoo gën a ñàkk yërmande. dëgg la te respecté wuñ benn doomu aadama surtout nit ku ñuul jàppuñu la sax ngay nit même bu ñu la gisee nga naan laa ilaha illallah jàppuñu la sax ngay nit parce que amuñu jikkoy diine. waaw dañoo am forme diine yokk diine ci boppam. amuñu ko islam la ñu am. yokk gi ñëwul. islam la ñu am amuñu diine. islam ak diine bokkul. xaalati lil axraabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna kese mooy diine ngeen am amagu leen iman amagu leen diine islam ngeen am. islam mooy wommatu mooy accepté d'accord. waaw da ngay julli da ngay woor da ngay aj màkka gëm yàlla loolu mooy islam loolu mooy forme bi loolu mooy li gën a ñàkk fayda ci diine. mais diine nag mooy jikko yi mu def ci yow. jeexit yi mu def ci yow ba tax nga am ñeewante am yërmande bëggante soppante suturaalante sagalante bëgg respecté sa dëkkandoo bëgg sa morom mucc dimbali say mbokk ñu ñàkk dimbali néew doole loolu mooy diine. loolu mooy jikko ji ci yàlla doon wut pour bëgg nit am jikko ju rafet moo tax yonent bi ñëw nekk nga xam ne mooy indi jikko yooyu jàngal ñu ko. ndeysaan bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. mi ngi noonu macha allah. loolu mooy li ko tax a jóg. léegi nag loolu nag lan moo tax Sénégal mu nekk fi ñett bokk na ci. ñu gisee dañuy ñett yi ñooy épicentre problème mu diine Sénégal yépp ñett yi moo ko waral ñett yi ñoo tax Sénégal diine ji dëgër muy ñett yooyu mooy kiw mooy kenn bi téye mbaar mi ba kenn bi téye mbaar mi ñett yooyu kese la Iblis ni nañ gor ñett yi mu daanu diine ci màbb muy ñett yan jàng alquran alquranul karim sëriñ kilifteef léegi kon lii bëgg mooy kenn dootul jàng alxuraan sëriñ dootul am kenn dootul am kilifa kenn dootul am kilifa kenn du yilif kenn kenn du yilif kenn nu ne da ngeen fexe ba alxuraan dina arrêté subhanallah muy benn ñaareel bi na ngeen fexe ba sëriñ nañu leen wetti ñetteel bi na ngeen fexe ba kilifteef na fa jeex na ñett yi dañ Sénégal nga xool réew mbaam xuux ngay gis. maanaam ay nit comme ay mbaam xuux yi la jox. wallaahi na ñett yi dañ nga seet réew mbaam xuux ngay gis ay mbaam xuux yor jëm nit ñu yor ay fekk ay jikkoy mbaam xuux la ñu yor. dëgg la ñett yi mooy suñu wéeruwaay ñun ñëpp moo ñu xamal ni ñu mel moo tax Afrique yëpp naw Sénégal moo tax adduna bi yëpp fan Sénégal lan moo tax Sénégal ñëpp fan ko Afrique yëpp di ko naan vraiment Sénégal di leen naw ci seen jikko seen qualité lan moo tax Europe surtout respecté Sénégal yi fonk leen lan moo tax.
yow mi juddu démb yow Ndiaga Dakar da nga ko fay liggéey. wallaay. dafa am loo fekk ñu def ko. wallaay dëgg lan moo tax loolu lan lañu la liggéeyal lu tax yow ñu jox la cër boobu lu tax nga nekk ci yow ba foo ne tëll ci Europe ñu xàmmee ni kii Sénégalais foo du ko taxaw ci Afrique ñu ràññee la génne la ci biir mbooloo dangaa defee ne yow la personnellement yow yaa ko liggéey voilà maam yee ko liggéey maam yee ko liggéey lan moo tax donc nañu lijjanti ji loolu alxuraan jooju lan leen da ngeen ko fi supprimer da ngeen fi jëlee jàng alxuraan ndax alxuraan bu demee diine na sax na amatul ñu ne ko d'accord mais alxuraan nañu ko fiy jëlee mu di fexeel ba arrêté daara yi ñu jéem a tëj daara xeex daara sottiwul ñu jéem a tëj arrêté njàngaleem alxuraan ci lañ boobu nag ñu dal ci génn ak ndax dañ fee fekk Mawlaaya Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mu tenir leen teg wallaahi ci la waxee woon ni yor sa lupp àlluwa wallaahi bala ñu supprimer daara dañ supprimer maladie yi ba ñuy jóge ci réew mi dugg si bis ci réew mi moo gën ñu jéem a supprimer daara moo gën ñu supprimer daal di nag àlluwa jël àlluwa teg sa lupp leer ga ca mën a génne bokkut ak leer gi jóge ci kaye wala ci pilip billaahi wal bokk du benn alors boobu lan moo tax Alaaji Abdu wax la loolu parce que dafa am benn programme bu ñu teg mooy nañ fexe ba léegi ñu supprimer daara yi créer beneen façon njàngali alxuraan boo xam ne après dañ koy effacer parce que li tax loolu mooy leer ga ca daara ja ci tiim mat yor àlluwa teg ci say lupp taal jàng ga ca nekk baatin ba ca nekk seytaane da koo xam attanu ko seytaane da koo xam laa la wax te yow xamoo ko ñun xamuñu ko te Iblis daf ko xam dafa xam ne xale bi nga jël c'est dommage macha allah xale bi nga jël mu tàmbali jànge wax ba si mimara bismillahi rahmaani dafay tab bi saxal dëggal sax ay reen ci xol bi yoo xam ne nit dootul génne yàlla ci moom wallaahi même bu xamul dara wallaahi même bu jàngul dara même bu xamul dara iman day deewaale kenn bu ci dindi Iblis xam na loolu wallaahi léegi nan la ko Iblis mën a dindee naa fexe ba daara yooyu fayit moo ubbi leen ci beneen façon boo xam ne reen boobu dootul sax mu ne kon nañ créer ay daara yow créer ay daara loolu la Alaaji Abdu doon xeex nag xam na ko wallaahi moom la Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz xam na ko moom fardu jaamia la laa ilaha illallah moom xam na ko wallaahi programme bi Iblis teg xam na ko moo tax mu ne leen du fi amee ñu échoué ñu bàyyi bu ñu toogee ñu kon dañu créé beneen nature boo xam ne dañuy créé ay daara ñoom Iblis na créé daara xam nga Iblis dana créé daara dana tabax jàkk mais du neex dégg na loolu waaw alaaji loolu moom du neex dégg non duñ ko mën a comprendre kenn du ko mën a comprendre parce que am na loo xam ne boo ko bëggee xeex da nga koy utal wujju dëgg la donc comme mënu ma fay jëlee daara yi da ngeen a gëm daara Sénégal yi du ñoo bëgg naa dem daara lu niroog moom naa ut beneen bu niroog moom mais kon xanaa dafa am lu muy utiliser waaw lu boobaa boobu yi def day nekk boo xamante ni si xale bi du fay dara sa doom du tilim du salte kenn du ko dóor dañ koy jàngal muy ñëw di tere ay saar ñu koy may tàngal waaw léegi sëñ bi yow sa doom dem ci benn jàngukaay case de tout petit bu demee day jàngal Alxuraan kenn du ko dóor du salte du tilim day set wicc mbiri mu wàcc ñu bis ci kër gi ñëw añ nga koy gis ñu koy jox ay tàngal muy màcc ak i bong bong di lekk mokkal ngi boo ñëwee mu tari faatiha tari falax ak naasi tari xul yaay yool nga ni waaw man li man sama doom jéem a yóbbu ci àll bi ñu koy dóor mu tax day mel ni benn te du benn waaw lu tax man ma koy wàcc ci àll bi muy sonn xaa ma jël sama doom andi ko fii billaahi ma jëli sama doom andi dugal foofu keneen def ko daaree gent bu daaree gentee sëriñ ba lem ay àlluwam dem ca marché ba di jaay tamaate bi ñëpp mbaa mu dem ci usine ba journalier maana ko daara jooju fay mu koy def par benn daara yi fay taj ba daara yëpp fay ba léegi moom rek moo des néegam boobu muy jàngalee léegi muy rocc ci njàngaleem alxuraan yi tuuti par ndànk di ko fa dindi par ndànk at mu nekk mu wàññi ko ba si ak mu disparaître totalement te nit ñi du ñu yëg ñi jàng alxuraan amatul dañuy jekk-jekk mu disparaître ci kaw suuf dañuy toog fukki at gis ñi jàng alxuraan daanatul amatul kenn jàngatul alxuraan mu dikk génération boo xam ne kenn jàngul dara ci alxuraan kenn jàngut ko alxuraan fay léegi bu ngeen koy yëg di daw naan yëg ni jëm wutiwaat dara day impossible wallaay day fekk c'est trop tard c'est impossible mais yàlla moo gis boobu ñun nit ñi xamuñu ko yàlla fayit ko bloqué ko daara boobu doxul daara boobu kenn xamul lu tax doxul mais doxul parce que yàlla moo ko bloqué bul fàtte nag inna nahnu nazzalna dhikra wa nahnu lahu lahafizun wa inna lahu lahafizun wallaahi moo tax heureusement bi nga xam ne yàlla mooy défendral boppam alxuraanam jooju
macha allah barakallahu. dafa mel ni waxtu yu jeex na El Hadji. waaw c'est dommage vraiment waaw buntu boobu rek déjà pareeguñ ci. parce que foog ñu xuus ci bu baax a baax ci boobu moo tax man la ñaari kii du ci xaj ñaari tomb yi du xaj. mais benn bi sax eggagul. bu ñëwee jeudi ñu gën ko àggale gën koo leeral doo song beneen incha allah. incha allah.